khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw nag te dëgg khelcom matin abonné leen khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw. mbaa yéen a njiitu réew Macky Sall ba la journée Cheikh Tidiane Sall la ñu tekki ndombal tànkam takkal ko Mamadou Ndiaye ndax léegi mooy chef protocole bu présidence te mesure bi moom Macky Sall njiitu réew mi démb la ko jël ci ndaje bi koy amal àllarba bu nekk ak ministre yi yëglekaay groupe immédiat bi ne Cheikh Tidiane Sall tëb na te ñàkkul ne nag tool passeport yi joli ci réewum Sénégal diggante présidence beeg affaires étrangères moo ko tëbal yëglekaay bi ne tekki ndombal tànk Cheikh Tidiane Sall nag jur na coow lu rëy ak laaj yu bëri sappe ci réewum Sénégal ginnaaw mbettali gi nga xam ne sóob na ko ci réew mi waaye des na ñuy xam dëgg lan moo ko tëbal yëglekaay bi ne comme seetaan ak dàq ci ndaje nañu xaar fi yegi fan dinañ gindeeku ci li waral dëgg ñu tekki ndombal tànk moom Cheikh Tidiane Sall Walfadjri ne njiitu réew mi Macky Sall dàq na Cheikh Tidiane Sall mi nekkoon chef protocole bi jël lépp léegi takkal ko Mamadou Ndiaye mi nekk chef protocole gu yees gi le teew moo ne Mamadou Ndiaye léegi moo nekk chef protocole gu yees président de la République foo soppi ne Cheikh Tidiane Sall nag tekki nañu ndombal tànkam moom mi wutoon Bruno Diatta ñetti at ak ñetti weer def ci protocole bu président de la République laataa ñuy tekki ndombal tànkam takkal ko Mamadou Ndiaye la Tribune ne léegi leer na nañ ndax dogalu Cour suprême bi jib na ginnaaw bataaxalu dabaatal yi nga xam ne préfet ak sous préfet yi ci Sénégal dugal nañ ko ginnaaw liste yi nga xam ne cour d'appel nag daa joxoon dëgg l'opposition bu Sénégal yëglekaay groupe des médias bi ne l'opposition bu Sénégal am na ndam ci Matam ak ca Ziguinchor waaye du bokk ci élection locale yu dëgg ma ca Pikine ak ca Kédougou loolu la bëggoon gëj dane ak gëm sa bopp daj ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ndax ci élection locale yu dëgg ma duñ ci bokk fii ci Ndakaaru bés bi la journée Yewwi Askan Wi am na ndam fee ñàkk fa ca des l'exclusif ne état bu Sénégal am na ndam fee ñàkk fa ca des Vox Populi état bu Sénégal am na ndamam lu njëkk jëm ci élection locale yi ci kaw Yewwi Askan Wi ginnaaw ndogalu Cour suprême bi gàntal bëgg-bëgg l'opposition bu Sénégal ndax seen liste yu bëri ci douane ci Sénégal dañ ko gàntal Déthié Fall ne yaakaar jeexul ndax da nag tey ji nag dinañ gindeeku ci justice maanaam yoon ci réew mi ginnaaw seen liste yi nga xam ne des nañuy fësal dogal bi nga xam ne Cour suprême jël na ko ci les économies ci fukki dossiers yi ñu teg ci kaw table bi juróom-ñetti yëpp préfet yi ñoo ci am ndam l'opposition bu Sénégal ñàkk fukk ak ñaari recours yëglekaay bi ne Bougane Gueye Dany ak gëm sa bopp duñu bokk ci élection locale yi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal Yewwi Askan Wi tamit du bokk ci élection yi ca Pikine ak ca Kédougou ndax seen liste ya fa dañ ko gàntal l'observateur ne l'opposition bu Sénégal kay mer bu futt la ñu def waxtu wi ginnaaw dogalu Cour suprême bi looloo tax na bu diwaanu Pikine gaay dañu fa jëfali pëna wàcc mbedd bi yënga-yëngal ginnaaw dogalu Cour suprême bi Moustapha Guirassy ci bés bi la journée mbetteel dëgg nag la am te nag lii mooy fësal ni démocratie daal amul ci Sénégal Déthié Fall ne lu ji njaag nag ci coow li lépp Félix Antoine Diome mi ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi mooy njaag ndaxte moom mandataire national Yewwi Askan Wi nee na jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi Félix Antoine Diome gaay nag lañu doon xaar ci moom mooy mu tëddee njaaxaanaay waaye dañu gis nag ginnaaw recours yu préfet yi def ci kanamu Cour suprême li mooy firndeel ni yaakaar moom jeex na tàkk ci moom ginnaaw élection locale yi terew ci Sénégal ndaxte Déthié Fall nee na coow luy lépp ak firnde gi yëpp nga xam ne opposition bu Sénégal mu ngi koy daj ci Sénégal lu ji njaak Félix Antoine Diome mooy njaak source ne résultat match bi nag daanu na diggante l'opposition bi nguurub Sénégal yëglekaay bi ne nguur gi kay 22 la fëgg l'opposition bu Sénégal ndax Ousmane Sonko gi gaay seen liste dañ ko gàntal ci l'opposition bu Sénégal bu weesoo Matam ak Ziguinchor cour d'appel liste yëpp la gàntal yëglekaay bi ne recours yi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi yëpp defoon nañ ko lépp ci mbalit mi la mujjee Bougane Gueye Dany ak coalition gëm sa bopp ñoom duñu bokk ci élection locale yi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ndax ñoom ba tey dañuy nelaw yeewoo gunu bul sukkandikoo ci source l'observateur ne njiitu réew mi Macky Sall kàddoom yi xaar ni ki démb kon soppite gu rëy am na ci ndaxte joram ak tasunu xabaar yi du am ni ki ëllëg ndax ndaje bi dañ ko dàq ginnaaw élection locale yi ndax moom Macky Sall dina wax ci poste premier ministre bi wax ci mandat bi nga xam ne askanu Sénégal gépp moom lañuy xaar mu gindi leen ci ginnaaw kàddu yu mu ci yëkkati ne du ne waaw du ne déet Abdoul Mbaye ci Walfadjri ak L'Info bu ngeen bëggee dégg dëgg na xam leen ni kàddu Macky Sall yi ni ki ëllëg bu ci kenn xaar leen li ñu mën a séntu koy ci réew yi mooy xam leen ni suñu réew di Sénégal ci gën a metti gën a tar la jëm ñu dem ci Les Échos fekk fa kàddu Macky Sall njiitu réew mi yëglekaay bi ne moom Macky Sall ba ngay freiné directeur généraux yi laas ne ay compte Macky yu fay lépp lañu bloqué saisir ko ginnaaw coow li nga xam ne moo jolli ci cité Touba Renaissance diggante propriétaire rek ñi nga xam ne ñoo dëkk ci cité ba source ne ki am xew dëgg kay mooy Mortala Gadiaga meru Malika ndaxte lu toll ci juróom-ñetti fukk ak juróomi borom kër ñoo ko topp waxtu wi ginnaaw cooloo suuf la joole ci kawam yëglekaay bi ne moom Mortala Gadiaga dina taxaw ci kanamu ëttu attekaay bi gindeeku ci ëllëgam ginnaaw coow li jooli ci kawam coow li la cour ci Sénégal air ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne askan wi nee nañu koy jànkonteel jëm ci retard yi ak ñàkkum information yi bàyyi ko ci këru liggéeykaay bi looloo tax ba la Quotidien Macky Sall njiitu réew mi kay ma ngay dankaaw fa kilifa yi ngi ñu taxaw temm ngir lii lépp di jafe-jafe jeex tàkk ci Air Sénégal Les Échos critique ak la Tribune ne ñeenteel vague mbasum Covid-19 bi nag moo yoot réewum Sénégal ndax mbas mi ne faax ci réew mi ngay gën a law ci réewum Sénégal ba tax nag yëglekaay yi yëpp nee nañu ñetteelu ñàkk ci mbasum Covid-19 bi nag boo sàggane dina am ci Sénégal ñu bàkku jëm ci lamb ja suñu lamb yëglekaay bi ne jàkkaarloo Balla Gaye 2 Bombardier benn fan ci weeru janvier gi ñu dëgmal Gaston Mbengue mi ko tëgg ne lépp lu di matuwaay jël na ko rawatina ci kaaraange gi ndaxte nee na gën ngaa néew lu toll ci junni policier dina yu teew ci stade bi lu ko wër Gaston ne jàkkaarloo bi nag caaxaan neew ko fayu ko te du nangu kenn ku yàqu jële lamb yëglekaay bi ne waa Mbuur nag ñoom nee nañu seen xel dal na seen doom ndaxte nee nañu dañuy fas yéene delloo buum ca mbooy mbooy ga duma
duma Balla Gaye 2 magu Sa Thiès doomu Double Less gi ñaari yoon sursoine musiba dëgg nag moom ca Ouest Foire ndax benn xale bu jigéen moo jàpp borom këram duma koy kuur ba mu dee yéeglekaay bi ne xale bu jigéen waxtu wi ne mu ngi ca garde à vue ca brigade bu Foire ginnaaw coow lu jole ci biir néegu séem mais da ngay seet loolu rek. khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la